Muhammadan Muhammadan Rasulullah Rasulullah Ashhadu Ashhadu An Am La La Ilaha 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 Illallah Illallah Wa As Wa As Had Had Hadu Hadu Anna Allah Anna Amna Muhammadan Muhammadan Rasulullah Rasulullah Ash Ash Hadu Hadu An Am La La Ilaha Ilaha Illallah Illallah Wa Ash Wa Ash Hadu Hadu Anna Amna Muhammadan Muhammadan Rasulullah Rasulullah Allahu Akbar Allahu Akbar Takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Buko defé mbokk yi ñu dajalé ku dugg ci tiiné dañuy ñëñal xol ñepp lamb boosi ñepp lamb boosi ñu dajalé ñu jox ko soxna ci inshallah ñaan Yalla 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 saxal ko ci diiné l'islam Yalla ray ko ci nekkal ko ci sama ci xéne ñu sallallahu alayhi wasallam